waa kaay leen man damay doog a yow damaa bëgg a dem def yëfi sekkeen pour yéen ñiy laajte lu xew waa France ña ngay laajte lu xew waa Espagne di laajte lu xew démb américains yi ñoo doon laajte lu xew wax kay Gambiens yi tamit jot nañ seen wàll sonkorisé gi moom la ñu internationalisé lii doo nga xew dañoo jël sonkorisé gi daal di koy internationalisé nag ndax fu mu toll nii ñun dañoo fair play faaw ñëpp jot seen wàll waaw kay léegi nag mbir mi nii la demee dañoo àbb tibb tànk fu mu toll nii ci semaine yi ñu toll Macky la ñuy topp fu mu dem tourné gis ñu Sonko gi muy bañ a dégg dana ko dégg ba muy booy ci ay noppam Macky démb lañ koo jàpp New York sonkorisé ko ba Macky génn uti beneen hôtel li ma gën a jaaxal ci mbir ma nag mooy 30 personnes ya fa toogoon sol tiset bi xaaj bi mauritanien beneen xaaj bi nekk ay guinéen am juróom-ñaari sénégalais yu ñàkk jom yu rax ci seen biir ndax xaalis moo leen fa yóbbu waa kay léegi man li ma jaaxal mooy ndeysaan ñu leen di laaj dégguñu sax olof ba ci yàgg ñu naan Mauritanie ak Sénégal benn la Mauritanie ak Sénégal benn la wante yéen faloo leen suñu président yéen kan moo leen manifesté loo Macky nag soo demee nag gis nga am na loo nga xamante ni jaaxaan saw sa bopp la soo demee ba mu jaral la nga fay ay nit dem dëkk bi nga xamante ni bokk na ci dëkk yi sénégalais yi gën a bëri ci ñi génn seen réew nga dem ba foofu te yow la ñu fal nga ne dëkk bi def nga fi lu ne nga dem ba foofu war a fay ay mauritanien ak ay guinéen pour ñu ñëw taxawul la Macky nag ci nga waroon a bàyyi suñu réew mi ci jàmm ak salaam ba pare xaalis boobu ngay pasare di ko fayee nit ñi yërëm ñu ay weera la fi de sa xaalis boobu soxla nañ ko de beneen président bii ñëw léegi nag buur géwél damaa dégg yow nga ne Ousmane Sonko mi ngi bëgg a moom réew mi lan moo xew ndax photo Sonko yeleen bett ca Gàmbi buur Ousmane yàgg naa moom réew mi ñi mu jàkkaar lool ñoo nanguwul li yàlla dogal ak sénégalais yi jéem a bañ a xam-xam waaw ñi ne ñoom bañ nañu duñu gis ñoo xamul lan moo xew li xew ba xew mooy Ousmane doo nga xew point ba keroog ñu koy génne ca la mu nekk parce que ñun patriote nag duñu tooñ de wante ñun dañuy tooññar bi yéen ñi xamul tooññar bi mooy ñun soo ñu tooñee dañ lay tooñ ba wisal la waa kay soo ñu xosee ñu xuri la nii la mbir mi demee léegi nag sonko gi moom comme moom la ñuy bañ Sénégal opposant ya fa nekk kenn manifesté wul kenn marchul mënuñoo dem sax seeti seeni nawle partisan ak sympathisant ñun nag dinañ ubale fépp jox ñëpp seen wàll dinañ dugg ci réew yëpp Sénégal ngénte xew mariage football daayra lépp loo leen gis rek xam leen ni ñun la danañ ko sonkoriser ba mu sap ñun moom manifestation par force la lii la nag suñu président doon wax naan gat sa waaw pour yéen ñi déggul olof faaw gat ñëw beneen gat doog ko topp si waa kay benn loxo du def gat sa ña doon wax naan dañoo violent ak dañoo nangam ak nangam yow kay soo deful ñun duñu fayu may leen ñu jàmm ñun am nañu jàmm de ñun dégg góoleen fi ñu ne waa Pastef ñoo dem songu kenn ñun tooñuñu kenn xeexi diwuñoo kenn ñun dem bettuñu kenn ñun daal xam nga lu ñuy def ñun dañ ñuy def lu ñu naqari ñu dem xool nag ni ñu bëgg a fayoo ñu fayoo ko parce que nit kat soo ko tooñoo pare nag doo ko wax nu muy fayoo nag danga koy bàyyi nag fayu bi nag moom da cee libre comme que yow bi nga may tooñ waxoo ma ni nga may tooñee su may fayu danga may bàyyi ma fayu ni ma war a fayoo patriote yi macha allah na Sonko lycée gi gën a yëkkatiku gën a bar lii laa amul lu ma leen di wax maa ngi dem damay ndékki ji bu ma sekkee ni dégg